man su ma toogoon daan ne diw mooy gañe te gañewul après dafa tax su ma amoon cër yàqul sama cër sama yéene laa wax rek balaa ñoo xam sa cër dëgg nag ki fi yàlla teg nga ànd ak moom te mag ñi la ma waxoon ca caaro yi ak sa pap Abdou bu sëñ Maodo suñu waxtaan ba koo xam ne nii sa doom sa taawa mag njiitum réew ba ngay tedd njiitum réew juddoogul dëgg la xalifa bi taawa ma mag njiitum réew fuufe ndool waaw kay ba ñuy tedd njiitum réew juddoogul seen barke bàyyeeg seen barke maam yi ak taxawal xam-xam nekk ci àll yi daw kan moo mës a gis Serigne Abdoul Aziz Al Amin fu mu noppali ko amul déedéet suñ ma nee noppalul ma ne xam nga kañ laay noppalu bu lu ñàkk njariñ amee bu lu amul solo amee ma noppalu jàpp sama njàmbur waaw bis boo xam ne nii xew bii am sama yoon nekku ca te fiñ ma yabal te fiñ ma liggéeyloowee dara xewu fa su boobaa ma noppalu mais fii fañ ma yónni dara nga fay xew muy kër Cheikh El Hadji Malick ak islaamu yàlla bii man pënd ma jik Seydi Cheikh Ahmed Tidiane benn góoru murit xaritu sëñ Babacar moo leen daan wax naan Cheikh pënd leen jik kon nañu recadré waat ñu roy mag ñi mais buñ leen toppandoo problème bi nag mooy da ngay gis koo xam ne day ñëw léegi xool manto Alaaji Mansour bi léegi mu dem wut ko rek ba mu nekk sa mbalaanum néew yaa koy yëg waaw da ngay dem fekk affaire bi du toppandoo dëgg la Pape Maodo si kenn du ko toppandoo da nga koy roy Serigne Abdou Aziz Al Amin kenn du ko toppandoo dañ koy roy Seydi Cheikh Ahmed Tijani da nga koy roy ci xam-xam Serigne Abdou da nga koy roy ci xam-xam da nga koy roy ci fit sëñ Mansour borom daara ji nag xoolal taawam bi tey di Seydi Cheikh Ahmed Tijani kan moo ko gën a yaru ci àdduna dama lay laaj Serigne Cheikh dafa jeex na baat baa ngoog dafa yiw Serigne Mansour saamaam nee na ma demam saamaam nee waxaatoon saamaam nee fa xudratun saamaam nee waxaasa jurhumu saamaam nee waxaasa jurhum bunt bi gën a metti ci xilaas gars yi kenn du ko ci dugg te bii ci guddi ci gaamu soxna umu maa ko dugg waxaasa jurhumu ana kooka lan ngay roy ci moom lu dul jéem a jàngale ji lan ngay roy ci Serigne Cheikh lan ngay roy ci xalif général lan ngay roy ci Pape Sidi Ahmed Dabbaax mii lan ngay roy ci keneen ci keneen ci keneen mais toppandoo la xale yi di def te toppandoo baaxul kon alxaaji Mansour Malick dañ koo war a roy mais doo ko yow fooy alaaji Mansour Malick doo maam Sofiyatu ak alaaji Malick mënoo fexe ba benn alaaji Mansour Malick ñëwaat fii alaaji Malick si Tiwaawan benn alaaji Malick la jeex na mais jëfi alaaji Malick du fi jóge abuna Abu Bakrin wa in kaana fi lqabri radina bi cheikhan ila axiri dëhri Serigne Cheikh Tidiane si denc nañ sëñ Babacar ba pare mu ni ko donte yaa ngi ci biir suuf mais say enseignement newul ci biir suuf dëgg la radina bi cheikhan ila axiri dëhri say enseignement mooy suñu sëriñ jëmm jee nekk ci biir suuf waaye enseignement yi jógu fi inni la arju min arrahmani wal jaani kon li conseil ba duggal ko foofu alaaji Mansour nee na inni la arju min arrahmani inni la arju min arrahmani lil jaani zikrul ilahi hayat al xalbi ixwani inni naka man Mansour mu Malick dëggal inni nekk man Mansour mu Malick la arju min arrahmani lil jaani gis nga tooñkat te kat moom li mu waxal boppam bokkut ak tooñ bi ma la tooñ yow parce que maam Mansour du tooñ kenn mais yàlla nee na yàlla la tooñ mais nu mu tooña yàlla inna fatahnaa laka fathan li yaxfira laka allahu ma taqaddam min zambik waa bàkkaar yonent bi Alioune Badara nan la ah oustaz lan mooy bàkkaaru Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ah gars yi li yaxfira laka allahu ma taqaddam Cerno Saïd non yàlla ne ko dinaa la jéggal ma taqaddam min zambika wa ma taaqar yow waxuma sax min zambika ma taqaddam waaye yow sax min wa ma taaqar kon dafa mel ne li da nga may tooñ tooñaat ma moo tax ku yab yàlla xamoo liggéey gi di riir
ku ko yab c'est que problème bi da ngaa xamul liggéey gi di riir